asalaamaaleykum chers internautes de la KS TV voilà muy nekk mbégte rek tout le temps pour ñun di ñëw ak yéen tout le temps ci seen i émission ak seen i interview voilà tey nag ñuy dalal rek ki nga xamante ni moom mooy Birame Niang nekk suñu invité spécial ñu war a amal rek waxtaan bu am solo donc dañ koy bàyyi rek mu présenté wu ci suñuy chers internautes balaa ñu dugg ak yéen ci waxtaanu bés bi Birame nuyu naa la. maa ngi lay fay maa ngi lay fay. voilà donc dañ lay bàyyi rek nga présenté wu. bon maa ngi nuyu devant tout Sénégal yëpp ak sama mbokku téer yi surtout maa ngi leen di nuyu sunu kilifa yi ñi nga xamante ne ñoo ñu jiitu si métier bi ñoo ñu dalal maa ngi leen di ziar bu baax di leen nuyu tamit yéen waa KSTV di leen wax ne yéen a ngi def liggéey bu am solo kontaan nañ ci yéen trop man la bon Birame Niang le jeune tailleur maa ngi dëkk Pikine ginnaaw raay di ñëw ay costume africain tous les modèles incha allah. voilà donc ku xam Birame Niang xam ne moom mooy borom Bégué Couture léegi est-ce que mun nga ñoo wax tuuti rek ci Bégué Couture fan la jógee lan moo ko waral lan moo indi tur boobu. waaw loolu ba ma si laajee fa dama si sawar parce que Bégué Couture moo la boo xamante ne dafa am fu mu jógee ndax ku ne Bégué Couture sa xel am na ci ku muy dem muy Papa Diouf. muy waykat boo xamante ne ni c'est international def nag lu nekk je me rappelle Papa Diouf dee projet Grand Bégué bi programme boobu jàllee fekk maa ngi fa woon quoi mais boobu maa ngi ci métier bi boobu maa ngi def apprentissage maa ngi nekk apprenti bi yàlla defee nag mu nekk ci ñi dem ba Papa Diouf am programme ma yàgg di ko suivre nag mu nekk sama grand di ñu conseil ma bëgg ko nag muy sama idole mu tuddee projet am Grand Bégué man tamit ma ubbi sama entreprise am envie tuddee ko Bégué Couture ndax ci moom laa jëlee tur boobu quoi. mun nañ jàpp ni daal turu Bégué Couture ci sa relation ak Pape Diouf ci la jóge voilà dinañ ci dellu si léegi dañu bëggoon a xam par rapport ak couture bi fi mu toll nii mode africaine bi nan nga ko gisee yow de manière globale. waaw mode africaine bi. vraiment boo xoolee ñun waa Sénégal ñun ñëpp laa wax sama mbokku téere rek ñu ngi ciy def lu rafet loo xamante ne nii bu génnee ku ko gis di nga ci kontaan te ku am seetlu ku ne bu xam na ne sénégalais bu génnee réewam dem ci beneen réew lu mel ni Nigéria wala Cameroun wala Maroc wala Mali xam nga da ngay gis ne bon ñëw Sénégal la nekk quoi da ngay gis ne ñëw Sénégal la nekk dañoo mën ñëw bi trop rawatina costume africain boobu noonu. Sénégalais yi moom yàlla danañ see may macha allah xëy na nag ñàkk moyen moo tax ñuy génn sax di dem yeneen pays di ko fa liggéey mais bu ñu sañoon ñu toog suñu réew liggéey ko fi quoi. d'accord léegi par rapport ak li nga gis ci tailleur sénégalais yi seen xarañte et tout ça yow en tant que tailleur lan moo nekk sa mbëbët ci côté boobu noonu tey jii nii par rapport ak ñëw au Sénégal yaa ngi wax ci say wax ni maanaam boo demee ci yeneen dëkk yi da ngay gis ni tailleur sénégalais yi. maanaam nuroowuñ sax ak yeneen tailleur yi de par seen xarañteeg yooyu noonu yow en tant que tailleur lan moo ci nekk say mbébét au niveau international. merci Fa posé nga ma aussi question bu am solo parce que man sama rêve mooy ñu jox tailleur akam jox ko gëddëm li nga xamante ne moom mu ngi koy def ci réew mi waxuma la sa Sénégal damay wax ci monde bi yëpp tailleur li mu fiy def dañ ko war a jox akam dañ ko war a jox cëram wormaal ko. te xam ne si te li muy def si réew mi mën naa ne sax bëriwul sax profession yi koy def xam nga te daal dafa nekk loo xamante ne li mu ëmb moo bëri xam nga di créer ay modèles yu rafet yoo xamante ne nii boo ko solee non seulement di nga ci gis sa bopp di nga kontaan te Sénégalais day créer ay modèles yoo xamante ne nii macha allah ni muy rafetee dafa jéggi dayoo kon nag su ma sañoon ñu jox leen ñoom seen gëdd costume africain yi nga xamante ne ñu ngi koy ñëw Sénégal ñu valoriser ko. di leen fay seen njëkk prix yi normal te bañ a bàyyi te ñu bàyyi prix yi nga xamante ne moom la ñuy rey. ah mais est-ce que du lu ñu am tamit moom la ñuy joxe. non ñun Sénégal vraiment ñëw dafay nekk comme ni ma la koy waxee sànq ci commencement bi mais amuñu prix fay ñu bokk ça veut dire li ma la mën a wax. dañuy nangoo sonn ci yére def si loo xamante ne ni yow mi nekk beneen pays sax doo ko ci def mais yow mi nekk Sénégal liñ ciy def liñ la ko fay. donc nag man damay ñaan yàlla ni may xeex pour loolu dañ fi suñu borom antul ko quoi
voilà donc ni ngeen ko gisee mu jàpp ni rek ñëw au Sénégal lu neex la lu baax la quand même mais seen gëdd dafa am loo xamante ni des na ci muy wax rek ñi nga xamante ni ñooy clients yi ak ñiy bénéficier wu ci liggéeyu rafetu tailleur yi ñu gën a bàyyi xel ci ñoom gën leen a jox seen gëdd. voilà ñu nekk ak yéen toujours rek fii nii ci ginnaaw xaay ci fi nga xamante ni moom mooy Bégué Couture muy waajal nag benn événement bu mag a mag a mag waaw ci liñ dégg puisque mu ngi fi nag nettali ci gémmiñu borom la dàqee donc dañ koy bàyyi rek mu ñëw ak ñun ci li nga xamante ni moom mooy événement de l'année muy surprise bi nga xamante ni moom lañ leen indiloon waxuñu leen ko au début mais dina ci ñëw bi xam ngay waajal benn événement bu rëy ci le 15 bii nii ñuy ñëw maanaam le 15 mai est-ce que mun nga ñëw tuuti ci événement boobu maanaam nga waxal ko sa bopp ñi nga xamante ni ñooy suñuy téléspectateurs ak internautes. événement boobu nag boo xoolee lépp ci Pape Diouf rek la jógee parce que Pape dafa nekk ni koo xamante ne nii dafa bëgg dëkkam dafa bëgg ginnaaw raay bi mu dëkk bon respecté tamit ay nitam xëy na nag man attendre day am fu nekk mais sant yàlla bi yàlla defee nag man li ma la wax sànq sama ambition mooy xeex tey téer Sénégal bokk ci ñi nga xamante ne nii ñooy les premiers du monde donc nag comme que loolu maa ngi koy xeex mu jaral ma ubbi sama entreprise utal ko ay kayit tuddee ko Bégué Couture le 15 mai. pourquoi le 15 mai bii c'est parce que dañoo nekkoon ci Covid man fii maa ngi fi installé mois de mai ba lépp passé xaw ma 2019 je crois dara xaju fi ku ci nekk say activité nga téye ko bon ma bëggoon na def publication bi ñëpp xam ne Bégué Couture judd na taxaw na bërëb sàngam nangam ak nangam xam nga yàlla def antuwul bi yàlla defee nag dëkk bi xaw a am liberté tuuti ma dem waxtaan ak grand pape waxtaan ak moom xama ko ne ko yaay sama kilifa yaay sama lépp du ma jël kàddu dogal dara ta nga ne fi balaa ma lancé événement bi dama bëgg yow waxtaan ceeg yow nga xam ne carrément lii kat la sa rakk bëgg loo ko ci xelal nga xelal ko ci loo ko ci digal nga digal ko ci man tey mu rafetlu ko trop kontaan gën ma bëgg sax loolu vraiment gën ma ko bëgg vraiment boo xoolee lancé na sa vidéo xamal waa ginnaaw raay ne incha allah rabbi nañ ko xaar mi ngi ñëw ak yu bees tàkk nag yoo xamante ne nii kenn déggu ko fenn donc en live incha allah. voilà ñun moom amuñu dut ci suñuy tailleur maintenant reste juste à voir li nga xamante ni moom ngeen indil seen clients yi ak ñi nga xamante ni peut-être nekkaguñ seen client mais mën nañoo ñëw de par seen défilé bi léegi préparatif yi Biram nan lay demee fi mu toll nii ci ban moment ngeen toll wala ci lan ngeen nekk di réaliser wala di ci lan ngeen di yëngatu fi mu toll nii ci lu jëm ci wàllum préparatif pour défilé bi. bon défilé bi ñu ngi ciy préparé ay modèles yoo xamante ne nii macha allah dina jéggi dayo te téeri tamit dinañ ci sukkandiku gën a mën a jàppale clients yi tamit dinañ ci am ampleur gën a bëgg ñaw parce que bu boobaa dootul métti dinañ wane lu nekk ci ñaw bi façon ñaw bu nekk dinañ ko ci génne incha allah ci défilé bi pour gën a mën a wan clients yi ne yi ñun yéen lañ fi nekkal yéen a tax ñu toog fi ça veut dire di ñaw pour yombaleen leen lépp xamal leen ne tissu boo gis rek war nañ ko mën a sol incha allah sans dépasse ci ñaw bi loolu ñu ngi koy préparé pour défilé bi satisfaire ñëpp nag góor jigéen mag ndaw ku ci nekk mën sa gis sa bopp. d'accord mais ku xam défilé xam ne du ay ñëw kese maanaam foog nga am yenn place yi yenn modèles yi maanaam ñi nga xamante ni peut-être ñu taaru la ñuy doon ñiy sol seen modèles yi pour nit ki mën koo gis ci seen bopp donc côté boobu ci fan ngeen ci tollu Biram. macha allah parce que fu mu nekk nii may wax yow nii rek ñu ngi ma war a indi léegi benn miss boo xamante ne nii bon macha allah yàlla may na ko kooku fu mu taxaw rek dina dégager culture boo xamante ne nii ñëpp a koy soxla. ñooñu macha allah yàlla dimbale nañu ba kale nañ ak ñoom xam nga su boobaa tamit dinañ gisaat yeneen mode de défilé yoo xamante ne nii daawuñu ko gis ci personne bi ci coiffure bi ci chaussure bi ci dàll bi lépp ci ñëw bi lépp loo xamante ne suñu culture la daal incha allah pare nañ pour génnee ko ci jour yi incha allah rabi. d'accord mais est-ce que lu yomb la parce que tout à l'heure maa ngi la koy wax ku dégg défilé di nga xam ne am na ñaw am na solo et tout mais di nga xam ne aussi am na ay ñoo nekkal en rapport par rapport ak dàll yi accessoires yi parce que tamit doo solee yére foog nga doole ci leneen léegi est-ce que yaa ngi ak say partenaires ñoo xamante ni ñoom ngay liggéeyandool ñu nekkul di ñaw ak ñeneen wala. si maa ngi ak samay partenaires parce que am naa ñoo xamante ne déjà dàll yi ñooñu maa ak ñoom dañoo yàgg liggéey dañ may jox dàll ma koy placer di ko jaay à bon prix
ñi siy jàppalante sakos aussi tamit dañ may envoyé sakos fii ba Turquie ma koy exposé di ko jaay clients yi yàggul dara fan yii passé dafa am benn client bu ñëw daanaka ramasse saag yëpp yóbbu mais di leen wax ne rek ñun yéen lañ fi nekkal muy dàll muy sakos muy pochette accessoire tout Bégué Couture bàyyiwul dara fépp foo xamante ne ni daal boo taxawee di nga taaru Bégué Couture fas yéene taxaw accompagner la si incha allah. d'accord man est-ce que doo ma jëlaale sax ma bokk ci modèle yi. papa pourquoi pas yow mii rek. waaw yow da nga ñëw ma xaw a réer tuuti. ah Mbadou. da nga ñëw ma xaw a gëlëm tuuti sax ma ne waaw kon nag na ma jox ci yére yi ma bokk ci modèle yi parce que tamit mënuñ fee ñëw ba ñibbi nag te duñ fii kii yooyu noonu waaye yére bu ma sol dama koy yóbbaale de. non yaay bañ. fii moom man lu ma sol dama koy yóbbaale moom fii moom vraiment duñ la solal rek. yaay borom. kon amul souci. Bégué Couture moom Bégué la ñuy wax Bégué jeex na kon nag waa KS préparé leen am ngeen fi modèle jeex na d'accord léegi depuis tout à l'heure dañ lay dégg ngay wax ci Pape Diouf ba tax nga tuddee ko li nga xamante ni moom mooy sa bés bi maanaam le 15 mai ku ko dégg rek xam ne Pape Diouf mooy parrain bi parce que nag Pikine ku ko xam ne bëri na ay ndaanaan bëri na célébrité bëri na ay borom daraja yi fi nekk et tout nga tànn Pape Diouf non seulement nga tuddee ko li nga xamante ni moom mooy sa entreprise ñu ne de waaye nga tuddee ko li nga xamante ni moom mooy événement bi ngay waajal mais loolu noonu fan la jógee lan mooy say relation ak Pape Diouf ba waxal maanaam nga jël bés bu toll nii tuddee ko ko. waaw parce que boo xoolee sànq yaa ngi may laaj ci Pape Diouf daanaka li ma ciy wax sax xawut a sori foofu mais laaj nga ma question boo xamante ne daf may permettre ma jël sama temps. wax la sama diggante ak Pape Diouf mu commencé ba fi ñàkk si tey Pape yàlla dafa def muy way man may melomaan di déglu bi yàlla defee mu génnee benn morceau. tuddee ko sama doom wax ci ay mooy yu am importance yu am solo ci di sensibiliser xale yi nga xamante ne ni ñoo ngi nekk ak seen parents wax ci benn mot boo xamante ne daf ma frappé liggéey lu bari sama diggante man ak samay waajur muy doom boo dee ndaw ci kër te bëgg lu baax góorgóorlu roy sa morom yi fi nekk te def lu baax yaakaar naa ni xam ngeen moo sa bi may wax moosa boobu ñu bëri buñ ko dégloo dana leen yar dañuy xam ne lii ki koy wax nii daf ko yëg ci xolam te Pape bëri na li muy way daf ko dund bi yàlla defee nag ma déglu moosa bi mu yar ma moosa bi yar ma def ci man lu bari ma toog di jàng morso bi jële ci lu bari entre sama diggante man ak samay parents ak nit ñi respecté leen yokk sama jom di dem di ko déglu ba fur et à mesure ma bokkoon ci benn troupe théâtrale bu nekk Arco Pikine Pape Diouf ñëw fa bi yàlla defee ndeysaan ñu daje fa suñu premier daje dama am foofu sax ay yoo xamante ne kenn mënu ko wax. jooyoo fa j'espère que nekkul foofu di jooy de wax ma rek da nga doon jooy. non métti woon de toute façon. su ma la waxee dëgg rek métti woon na parce que nga gis koo xamante ne nii daanaka moo la formé ci ay kàddu rek gisante wu leen Pape Diouf tamit jël ma taf ma ci boppam akay ma fi mu toogoon noonu la ma teg ba pare ànd ak man dugg ak man ci biir salle oxygène. jox ma numéro am waxtaan ak man jox ma rendez-vous ma ñëw ba këram mu dalal ma ñu bokk benn añ ma ak moom man ak rakam Khadim Diouf ñu dem ba tey ñu mel ni ñu nekk en famille mooy nuyuwaale suñu yaay Thiala moom tey mu jël ma def ma comme doom bi mu sukk jur boole ma ak ñëpp ñu bokk ñun ñëpp suñu ndey ak baay di seeti wante di nemmeeku wante ba maag Pape tey fi ñu àgg nii mu yàgg ko bëgg nag mu yàgg ko bëgg ñu dem tey ba nii nga xamante ne ni tey vraiment. macha allah daal suñu diggante maak moom lu ne xaj na ci daal. donc du daal koo xamante ni peut-être da ngeen juddoondoo ci benn koñ ci Pikine wala ngeen doon ànd maanaam daal ci ay woyam rek nga ko gisee am cofeel ci moom ba tey jii nii relation bu mel nii juddu ci. ci ay woyam la ma yoree. macha allah voilà comme ni ngeen ko gisee lu normal la lu mun a arrivé. parce que nit ki du da ngeen di bokk ndey ak baay wala nga bëgg ko maanaam nga bëgg nit ki mën na la dikkee fu nekk te Pape Diouf ku ko xam ne macha allah mën na li muy def bu baax a baax donc ku ko ci déglu rek bu nekkee ni am nga bopp bu baax a baax war nga cee jàng war nga faa jaaree mun koo bëgg bi xam ñu nekk toujours rek ci bés bi waa bés bi moom fan la nar a amee Matam la wala Tamba la wala fan la nar a amee. waaw bés bi nag mi ngi amee fii ci Dakar centre commercial Guinaw Rail nord ci garage bi en face Bégué Couture ñoo jàkkaarloo daanaka fii nga xamante ne fa la événement bi di amee ci buntu place bi la en face garage bi quoi donc nag
dina nekk bis boo xamante ne nii bis bu mucc ayib lay doon parce que dinañ ko décorer ak décoration bu mucc ayib clôturer ko nag di wax ne nag gars yi nañ dem jënd ticket balaa ticket yi jeex ndax Papa Diouf fu muy ñëw moom yaakaar naa ni vraiment kenn du des. donc yow yaa ci des maanaam nga wax ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñuy internet ñi nga xamante ni ñooy say client ñi nga xamante ni aussi ñoom nga bokkal Pikine nga wax leen exactement yow lan ngay xaar ci ñoom wala nga wax leen li ngay xaar ci ñoom li nga bëgg ñu def wala daal li nga xamante ni moom nañu mën a jàppee ci bés bi ba li nga xamante ni moom mooy seen bésu doom parce que seen doom nga ku juddoo ci gox seen doom nga maanaam ba bés bi mën a jaax yoon. dëgg la merci beaucoup waaw maa ngi baalu àq ñëpp maa ngi baalu àq ñëpp encore ndax ku ne xam na ni xel day fatu te ni dalay jege nga am bés doo am sax opportunité pour wax ko pour sa programme ndaxte temps bi ni muy demee am na ñoo xamante ne amaana ñi ngi dégg programme bi ñëwaguma si ñoom pour wax leen ko dama leen di jégalu bu baax dama leen di masawu parce que sonn nañ ci man buñ soñoon lépp lu ma nekk dañ koy xam mais xëy na mi n'est pas fait ñëpp yemuñu te donc xel du mat te ku ne xam nañ ci événement lañ nekk li ñu boole dafa bari te dafa métti ñaw yi lañ nekk di def bëgg di dox programme bi xam nga des fois damay toog ba si yàgg di ñëw rek ñu woo ma téléphone carte biram ma gàddu samay enveloppe dem comprendre nga parfois sax ma dem fa laay ndogoo ci àll bi xam nga mais client yi tamit maa ngi leen di remercier parce que ñu si bëri comprendre nañ ma xam nañ bu baax a baax ci lan laa nekk dañuy ànd ak man soutenir ma accompagner ma bu baax a baax ci bis bi muus bi maa ngi koy nuyu bu baax muus bi taxaw ma non xam naa nag xam naa ci fan si Papa Diouf la bokk. waaw xam nga léegi bu ko defee nag maa ngi woo nag sama mbokk téer yëpp maa ngi woo sama mbokk téer yëpp bàyyi ma kenn cat ba cat ku biram bu Papa Diouf ñëw ci yow woo la jàppal ne yaa ngi ci biir ku biram bu Papa Diouf ñëw ci yow woo la jàppal ne yaa ngi ci biir xel day fatu incha allah balaa programme bi dinaa sol sama dàll dugg ci fépp foo xamante ne nii sama xel jox na ma fa rek ma dem waxtaan ak ñoom di leen woo ñu gunge ma ci bis bi te xam ne seen rak seen doom moo xewle daanaka xew bi tegaat naa ko seen loxo ñoom ñëpp ku ci nekk maa ngi lay woo di woo Sénégal yëpp nag di woo àdduna yëpp di xam ne seen doom aussi mooy teew si dëkkam Papa Diouf moo seen ñëpp nag teew xam nga gàttandu ko saafonteeg moom te xam ne donc sigil na ginnaaw raay yóbbu na ko fu nekk macha allah. léegi lan mooy nekk sa mot de la fin. waaw mot de la fin bi moom maa ngi leen di gërëm yéen bu baax yéen waa KS TV maa ngi leen di nuyu di nag nuyu sama benn grand frère boo xamante ne il s'appelle Cheikh Bara Niang kooku tamit dafa participer sama carrière lu bari daf ma yar moom itam actuellement ni may wax ak yow nii ci këram laa nekk du lekk bàyyi ma du sangu bàyyi ma du nelaw sax te nelaw ma xam nga kon kooku mi ngi may yar mi ngi may teg ci yoon maa ngi koy remercier bu baax a baax mook soxnaam yëpp di remercier sama papa nag di ko ñaanal aussi mu yàgg fi di ñaanal sama yaay fee mu tëdd donc mu xippee àjjana. amiin amiin. sori na sama xol nag bëgguma sax di wax ci moom parce que mën na indi lu métti sama diggante ak yéen ci émission bi mën na bañ a àgg. comprendre naa la. koy ñaanal yàlla ama koy ñaanal yàlla donc nag di woo tamit ñëpp la 15 incha allah te xam ne bés la boo xamante ne nii benn yoon lay doon ci at bi te Bégué Couture moo ko moom joxaat na leen ko delloowaat na leen ko macha allah. yaa ko wax de te dinañ fi dellu si. après le 15 incha allah dinañ fi dellu si promesse yi nag bëri na lool macha allah waaye lépp lu mu ci remplir rek dinañ fi dellu si taajaat ko mu wax ko voilà donc chers internautes de la KS TV lii lañ leen indiloon tey donc ñu ñëwaloon leen rek fi nga xamante ni moom mooy ginnaaw raay doon dalal Birame Niang nekk borom Bégué Couture muy préparé nag bés bu am solo di défilé bu mag bu muy organiser le 15 mai incha allah fii nii ci Pikine ginnaaw raay et comme ni ngeen ko déggee. yëfu Sénégal la yëfu Pikine la parce que doomu Pikine moo xewle te doomu Pikine moo nekk parrain bi donc affaire de Pikine la donc mu ngi ñaax ñëpp rek doomu Pikine yëpp ñu jóg àndandoog moom jàppale ko ba li nga xamante ni moom mooy défilé le 15 bi jaar yoon et que li nga xamante ni moom la ci bëgg tamit mu am ko ci ñun moom ñu ngi lay encouragé parce que yombul. bon ma am nag lu ma fàtte woon tuuti ndax xel day fàtte li ma wax sànq sama mbokku dëkkandoo yi maa ngi nuyu bu baax ñi ma taxaloon ñëpp ku ci mel ni Cheikh Sarr ak njabootam. suñu papa Aziz xam nga Aswad ak suñu tonton Modou ak ñoom Passis xam nga ak soxna ak borom këram DG marché bi di Bira ak naataangoom mi Ball ak Jamil tamit fàtte moo ko maa ngi nuyu sécurité boobu di nuyu nag sama équipe sama staff ku ci mel ni Bouba Aline Ba
maa ngi koy nuyu xam nga ak Pape Diop ak Lucien sama DJ bu ñaawul bi maa ngi koy nuyu ñëpp di nuyu nag équipe bi yëpp bàyyi ma kenn maa ngi leen jox ñëpp respect di leen woo nag la 15 surtout di incité waat bàyyi ma kenn woo naa ñëpp la 15 incha allah rabbi ñu ñëw accompagner seen rakk seen doom seen xarit di leen wax ñu ñëw xool si modèle yi nga xamante ne nii moom lañ nekk di togg buñ ko yàqee ñoom ñu ngi leen jox daal appréciation bi ñu apprécier suñuy modèle di leen ñaanal yàlla aussi tamit ñoom ñu am jàmm quoi. journée bu mel noonu nga koy organiser depuis lors nekk ci donc di la ñaanal yàlla rek li nga xamante ni moom nga ci bëgg di ko ci mbébét mu defal la ko et di leen jox aussi rendez-vous chers internautes de la KS TV après défilé bi dañuy ñëwaat wax naa leen ko donc lépp loo leen ci dégg te gisoo leen ko rek dinaa ko waat mu toog fii nii donc di leen jox rendez-vous très prochainement ci yeneen i événement ak yeneen i bés à très bientôt.